خاطر شكور في أنفاسي ومع أنفاسي وسير خاطر شكور أنفاسي أمدت ربا قد مع أدناسي مؤيسا مني مال الخناس قدي مخجل الخياس يا باها جملة الأكياس مد إلي من له جناس صارت تبخى بلا أجناس مد إلي من له جناس صارت تبقى بلا أجناس ديني توحيد إله أو
Dinde
sallallahu alayhi wa sallam mënul ñàkk nag nit ñi nga xamante ni bisaan daf leen woo ñu wuy si ko jàpp ci bis bi tabarakallahu il faut ñu leen di tudd léegi alaaji Sadbu dafa am benn waaye ma fekk fële ci ginnaaw ni ma dañuy éviter wax ji ma ne ko yow loo joxe pour lambu bopp ma ne ko ñi ñuy tudd nag dañoo joxe ndax dañoo jàpp ci bis bi il faut ñu leen di tudd yow joxe woo dara daal yow kenn du la tudd waaye ñi ñuy tudd bisaan bëgg nañu koy tudd ñun ñii di organiser bis yi xam nañu ñii ñuy tudd ñu am solo leen ci bis bi waaye yaa os sëy moo ko waxee loolu daal xamatu lu muy wax comme moom joxewul daal na bàyyi ñiy tudd ñiy joxe ñiy joxe bokk na ci te war leen tudd muy soxna Jaara Seen mu baax mu tedd mu yiw ma leen di suñu jigéen di suñu xarit nga xamante ni tabaarakallaahu mboolem fu ñuy tàntalee yonent bi amul xaaji amul seet da ciy def dërëmam def ci dooleem def ci alalam leetaram mu ngi nii alaaji bisaan ñëwal jël si ko balaa may daw ak moom kon bu ko defee soxna Jaara nee na loo fekk xeeb na ko bu sañoon lépp moo koy def fa tabaarakallaahu kon Moustapha soxna Jaara jaar fii bay buubu soxna Jaara moo jaar fii tabaarakallaahu ñu ngi koy sant di ko gërëm waaye ñu ngi sant di gërëm tamit Maguette Ndiaye moom Serigne Babacar Sy
nga xamante ni moom lañ tuddee jigéenu nabiye yi fa tabarakallahu nga xamante ni moom itam fu ñu tàntalee yonent bi ak këru diine bu mu mënti doon ñëw na indi teraangaam indi léppam muy suñu jigéen di suñu xarit moom la ñuy wax ci jaara rek la ñuy wax tabarakallahu kon am téye leen misaan tabarakallahu ibba waaye teew na fi tamit fa tabarakallahu ki nga xamante ni mooy Ndey Jaxate moom itam sant nañu ko gërëm nañu ko Pape Modou Dieng moom itam suñu xarit suñu lépp di xaritu misaan muy xale waaye di xale bu am jom bisaan boole woon ko ñim dara jaale bis bi moom itam leetaram moo nekk nii si ba pare ñu daw ak leet Baye Mbaye Diouf Baye Mbaye Dieng moom Serigne Fallou Mbacké di jàmbaari Serigne Fallou mu ngi nii toog waaye ànd ak une forte délégation fa tabarakallahu léegi bu muy dugg si rek ñëpp xam ne ni kilifa mooy dugg si muy Baye bisaan di xaritam Baye ñu ngi lay ñaanal yal na ñoo yàgg a woote waaye yal na nga yàgg a wuy si téeméeri at yu tàmbalee tey ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Bintu Mbay moom soxna Ayda fa tabarakallahu mu ngi ne la ci ginnaaw nga xamante ni xaritu bisaan la di doomu turandoom nga yëg ni bi ñuy def publicité bi bisaan dafa insisté ci moom ba ma ne ko waa yow kan mooy soxna Bintu mu ne ma sama doomu turandoo la kon soxna Bintu yow itam gis nañ sa teewaay yàlla fay la yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Khady Faye moom Serigne Fallou di doomu ndeyu misaan mu ngi nii toog fa tabarakallahu moom itam dama gis jëmmam rek xàmmee ko ci image bi ndax misaan dafa insisté woon ci moom itam ngir wàllu publicité bi ñu waxal ko ci lu baax man ko da ngay bàyyi bu mu ñëw ci bis ba ndax lépp mënul dem ci publicité bi misaan wax nañu ni ko jàppee waaye jàppal ni ñun ñi nga jàpp xaritu misaan ak soppee misaan yàlla fay la yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Fatou Ñilaan Diop anamu sax seenoon naa ko fi de mu ngi nii toog bëgg loolu Serigne Saliou Mbacké waaye àndandoo ak waajuram bu jigéen Ñilaan ak yaa Ayda ak sama xarit nag fa tabarakallahu nga xam ne moom sama seetloo bopp la muy soxna Mame Diarra Diop tabarakallahu ñëw nañ ànd ak une forte délégation ak sama jarbaat bi ma bàyyi muy soxna Fatou Bintou Ba sant nañ leen gërëm leen soxna Dieyla Sow tabarakallahu di jàmbaari Serigne Touba Mbacké nga yëg ni wax nañu ni fépp fu ñuy liggéeyee Serigne Touba amu ci morom moom mais nag mbisaan wax na ni ko sa jàmm moo leen boole woon waaye boobu ba léegi rëccu wu ko fa tabarakallahu gis na jàpp gi gis na jàppale gi waaye ñii may bëgg a tudd nag tabarakallahu mbisaan dafa wax ni ma insisté ci ñoom bu baax a baax ki ci jiitu nag mooy Serigne Koso Thiam bu Serigne Saliou Mbacké mële nga xamante ni moom lu baax rek ci la ñuy gis muy dox gis nañ teraange yi ngay indil mbisaan ci bis bi yàlla fay la yow ci barke yonent bi yokku la yëkkati la ci barke Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ni yaakaaroo ku dul moom ki ci topp mooy Alaaji Cubb Gueye moom Serigne Fallou Mbacké ku ne xam na ni tey xéewaliñ fi yendoo xéewloo ab gàtt la yónnee tabarakallahu teg ko ci loxo suñu bàyyi bu ngom mi muy dil ko bisaan loolu nag dugg leen Alaaji Cubb mbooleem koo xamante ni yaa ngi tàntal yonent bi fii ci diwaanu Mbuur ak li ko wër ay terangaam jóge na ci moom ñëw ci yow kon nag ci bu ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam wéral ko yokk ay fanam bu baax a baax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ci barke Serigne Fallou Mbacké mi nga xamante ni amul dudul moom waaye Serigne Ibrahima Bey tapissier bu mag bi tabarakallahu di xaritu bisaan di soppeem di lépp nga xamante ni moom mi tax na kenn dematul Chine wala Japon di importer ay fauteuils ndax fauteuils yi yanj yi nga gis kilifa yi toog yi lay defar ak yu ko tax mu nekk fii tabarakallahu ci station MK bi tabarakallahu ku visité woo ay fauteuils rek nga ñëw ak jullikaay yu rafet yi moom publicité bi yow jarul ngay fay droit d'auteur waaye boo ñëwee tamit dina baax tabarakallahu Serigne Cheikh Ndiaye moom itam mu ngi fi ànd ak une forte délégation nga xam ne moom mi bisaan bokk na ci ñi def xam-xam ci moom mu ànd ak ñoom Sidi Baye ak gars yi moom itam leetaram mu ngi nii Ibro am téyelal kii wax na bu sañoon li fi am lépp moom moo koy def waaye itam monsieur le maire Modou Gueye di jàmbaari l'islam di jàmbaari Seydina Mohamed nga xamante ni tant yi ñi tantal yonent bi fa tabarakallahu moom da ciy def ay jéego yu ama am solo tabarakallahu mu ñëw ànd ak délégation bi nga xamante ne mooy Baye Mbaye Jaxate ak Mbaye Seck waaye fekk suñu Baye Assane Niang fa tabarakallahu ak suñu Baye Demba Mbaye ak man mii taxaw ci délégation bi laa bokk Awa Mbaye bu Serigne Babacar Sy
radiyallahu taala anhu moom itam mu ngi fi sant nañu ko gërëm nañ ko Ndey Fuun tabarakallahu di jigéenu Bisaan di xaritam waaye di suñu jigéen di suñu xarit mu ngi nii toog ànd ak une forte délégation ci sañse bu rafet bi moom itam leetaram mu ngi nii fa tabarakallahu Serigne Modou Faye seet naa ko fi mu ngi nii toog di suñu xarit di suñu lépp waaye di suñu jamaale ndax suñu doomu bàjjen la jël tabarakallahu ñu ngi koy déggee di ko ziar gis nañ jàpp gi gis nañ jàppale gi Serigne Modou yàlla yàlla fay la yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii nag soxna Binta Diouf di turandoo doomu turandoo Bisaan moom tam lettre mu ngi nii waxoon nañu ci moom léegi bii Aline Kassé moo ko indi moo ko waa GIE métal yëpp ñoo jël lettre bu am solo Aline Kassé chéri Assoumben ndax sànq damaa doon Assoumben chéri Aline Kassé kon bu ko defee lettre mu ngi nii fa tabarakallahu moom itam lettre sëñ Modou Sène waxoon naa ko mu yónni woon soxna Thiaba Cissé fa tabarakallahu loolu moo fi nekkoon kon kàddu yi dañuy daal di continuer ndax yéen ñi fast track lañ koy def bu ko defee Serigne Saliou ñan Serigne Cheikh Fall moom bu Serigne Cheikh Fall Koriandé dernier cheikh nga xamante ni bañ ko cheikhalee ak léegi yàggul Serigne Aliou Ñing bu Serigne Cheikh Ndigal Sène maa ngi soo gis grand pape sañse bu mel nii kon foofu nga Bisaan waaye sañse bi nag nee na alaaji Cheikh Sadou Samb mii moo jël tissu bi ñawal ko ñaw bu rafet jox ko àndi yéen tamit ni ko solal jikkoom nga ko waxal nag tabaarakallaahu moom ak ñeneen lettre Serigne Modou Faye soxna mama di taalibe Serigne Makhtar doon ku baax doon wëlëre Bisaan ñëw indi lettre bi def ci teraanga yu bëri kon Ibra téye lettre yi rek buñ paree taw ak moom Serigne Modou Faye tabaarakallaahu waxoon naa ko léegi di fajkatu aajo di nit bu baax benn problème rek la ñu am mooy sama soxna la jël waaye moom xam naa dina ñëw léegi tabaarakallaahu ndax moom sama doomu bàjjen la jël fu mu dajeeg man itam daf may jox takku dënn tey moom joxaguma mboolem jànkatu xasaay bi suñu mag Serigne Soy bu Diop moom xam naa ko nandite rek du def ci micro bi 1 minute bu ko defee bu daal di kii rek mu kii ñu kii incha allah. mboolem jànkatu xasaay bu nekk ci Mbour yaa ngi ci biir baas bi ngir yàlla ak jëmmi suñu rek ji nga xam ni ndawam yëpp ci xaside yi la ko def ñun ñi kenn ku ci nekk mu ànd ak yow fu ne ngir yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa ak xasaay yi bëgg xaside yi lool daayira bii nu bokk mu ngi ci def liggéey bu am solo boo xam ni kenn mënu ko cee dab du sonn du tàyyi jamono bu nekk mu ngi ànd ak ñoom liggéey bi ngir yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Makhtar Mbacké ñu ngi leen nuyu bu baax te di la ziar moom itam muy kilifa daayira bi di ko jàppale ci guddi ak ci bëccëg ci saayir ak ci bàtti kon ñu ngi koy nuyu bu baax sëñ Bisaan ñu ngi ñaan bis bi yàlla na nga ko yàgg a def ñu yàgg koo fekkee yàgg ko ànd ak yow ngir yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa Cheikh Sadou Samb yow itam ñu ngi lay nuyu bu baax ci turu daayira ma waay bu naafex alaaji boobu mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ mu ngi fi moom itam kon lim bii Cheikh Ibrahim Bisaan xaw naa kii waaye lépp bii mu néew mu bari asaka yéene yi daayira ma waay bu naafex la ñoo ko mottalee yéene seen diggante ak Bisaan ndax lépp lu fi war daayira ma waay bu naafex la war ndax Bisaan ma nga ca organisation ba ma nga ca information ba moom ci lépp loo xamante ne nii day doxal daayira bi sëñ Pape Samb sama rek moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax di ñaan yàlla suñu borom képp ku fi teew ren yàlla na nga fi teew déwén ci barki Sëñ Tuubaa xasaay yi sëñ Pape. ñu ne bu Touré mooy Mama Touré yaakaar naa moo toog nii ànd na sax ñëw na ko indaale ki nga xamante ni mooy waajuram bu jigéen foog naa nee nañu moo nekk ne ci ginnaaw. bu baax ñaan yàlla yokk la yëkkati la ci darajey Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu jigéen suñu xarit Faalaay Fall di Abdoulaye dara jaale woon bis bi la gis nañu ko ñëw na ak ay teraanga yu bëri Mor Mbow Kiimaan
tabarakallahu yónnee na ay teraanga bisaan doom rakam tabarakallahu soxna Adama moo nekk ne ci ginnaaw ba tabarakallahu daal di kii ndax baas bi xaw naa nu mu tuddati nga yëngal. bisaan mii yàlla daa dogal da di jiir bàyyam génn àdduna yaayam génn àdduna alaaj bisaan yaayam daa génn àdduna bàyyam génn àdduna waaye wéetul ndax ay magam a ngi ci biir kër ñu bokkal ndey ak baay ñu taxaw ko fa seen yaay taxawoo kon ñooñu dañ leen ñaanal nga sant leen ndax ñun lu bisaan man ñoolu ñoo tax ñu man muy dégg mag ak dégg mu ndaw ak magam décce dañ leen ñaanal fan yi guddi dem wér ma bëgg yaa misaan ñi ngi mi nga xamante ne yàlla dogal na génn àdduna ak bàyyi misaan ñu defal leen ñaan balaa dara xew ndax bis bi dañ ci am wàll lool bis bi dañ ci am wàll mais liñ ci wàcc kaay bi bari na waaye damaa bëggoon balaa kenn waxat benn araf ñu ñaanal leen sama borom xare leen àjjana Iba micro bi yaakaar di ko torop waaye li may wax day faral ba noppi yaa ndax daa taawu misaan téye ko nag te yàlla rek tax